sax ñi ci war a wax danoo bari ndax tey ndax ajaratu ma jooju ñi ci xaj bari na mu niiru ñu ngi leen di nuyu bu baax mu niiru si waaye bi ñu ciy toog nii bu nu waxee ma jooju ñu ne sama nijaay mbañ jum toog nii war ngaa toog fii foo mos a gis mbañ ma jooju gis fa mbañ Ndiaye Samb Mbow am caam yaa ngi seen biir mosoo leen a bàyyi Ndiaga Mbaye mu ngoon a Ndiaye bàyyi woo kenn ba tey bii fii nga toog benn ak aji ñun suñu xol la fa seen Sorano général bu leen nuyu bu baax seen lii sedd na suñu xol bu mu gees ko gis suñu jarbaat toog ak toog suñu xel day dal Sorano ñi ngi gërëm ñëpp ñi ngi sant ñëpp lii daf noo neex lii suñu yëfu bopp la alaaj bi moo koy gën jërëjëf fexe nga ba dajale sa ndey yëpp autour de toi pour lii am moo tax ñun dañ lay gërëm yow suma cousine dañ lay gërëm bu baax di gërëm sa jëkkër jooju la jàppale monsieur Guissé Ablaye ñu ngi lay gërëm bu baax parce que lii bu baax mu du bay gari wax ci du ma ko mën a gis ba jooju bi ñi ngeen ko def dama la jàll tax may ñaan ci barke Serigne Babacar Sy di ñaan ci barke man borom Touba mu yaakaar ma joxe yenn xurus yi laay tey yéen a ngi ñëwal tey bu gore demal yéen a ngi ñëwal tey bu gore yéen a ngi ñëwal tey bu am si yéen a ngi ñëwal tey bu bañ na ñàkk looloo waral lii ndaw leen yi taxaw kenn gis du koy ma jox pare wala ko gore may ñaan nag man mënu ma wax mënu ma yeggale li may wax waaye maa ngi ñaan rek ma jooy kenn ku si laaj maa ngi ñaan ma jooy ñu si bàyyi léegi nga leen si yàlla bàyyi ci nag Fortunately.